mes militants, nous avons appelé nos militants, nos sympathisants et tous les Sénégalais à voter non. La raison est simple. Nous n'avons jamais vu dans l'histoire démocratique et institutionnelle du Sénégal un référendum annoncé dans son contenu, organisé et tenu en quasiment 30 jours. On se demande pourquoi toute cette précipitation. Pourquoi quelque chose qui doit être un texte fondamental de la République, qui doit lier les Sénégalais pendant un certain nombre d'années, pourquoi se précipiter pour faire, disons, un référendum et contraindre les Sénégalais au oui ou au non, et parfois même sans savoir pourquoi. Je disais que si vous faisiez un sondage dans la rue, et vous demandez la veille du référendum, même maintenant c'est un peu tard, attendre que la campagne s'enclenche et tout ça, c'est un peu tôt, demandez aux Sénégalais de vous citer 5 points sur les 15 qui sont proposés ou plus, et vous serez déçus de voir que beaucoup ne savent pas exactement pourquoi on les fait voter oui ou non. Le référendum, ce n'est pas une histoire d'argent, d'achat des votes, d'achat des consciences. Un référendum sur la Constitution, c'est un acte citoyen majeur, c'est un acte républicain majeur, et nous étions très déçus que le gouvernement et le président de la République en particulier aient pris la décision d'aller au pas de course et de faire un référendum au forceps et de contraindre les Sénégalais à se prononcer de cette manière-là. Ce n'est pas digne de l'histoire du Sénégal. Notre pays mérite mieux que ça. Depuis 1848, les Saint-Louisiens du Sénégal avaient commencé à voter. Nous sommes un vieux pays de tradition démocratique et nous sommes une exception dont les Africains sont fiers, une exception africaine dont les Africains sont fiers. Ce n'est pas comme ça que le Sénégal a bâti sa respectabilité africaine et internationale. Prenons le temps de discuter. L'autre point qu'on noie dans ce débat sur les 15 réformes et sur, le débat sur le oui et le non, l'autre point, c'est la décision du président d'utiliser la procédure Conseil constitutionnel afin de pouvoir, de fait, réduire son mandat. Parce qu'on sait très bien qu'il y a beaucoup d'autres options qui étaient offertes. Et c'est pour ça que dans les pouvoirs en Afrique, on doit faire très attention à ce qu'on appelle l'entourage, les conseillers. Parfois, franchement, ils vous mettent dans un trou et ils vous laissent là-bas. Si vous voyez un peu comment notre pays était perçu, comment le président de la République, symbolisant une nouvelle génération de leaders africains, l'aura, rien ne vaut de décider de perdre tout cela et d'être considéré comme tout le monde, n'est-ce pas? Et cela nous a peiné et nous avons appelé effectivement à voter non. Et alors on parle de bulletins qui seraient plus clairs du côté du oui, plus confus du côté du non. Mais en tant que spécialiste de la communication, je dis c'est très simple. S'il y a un bulletin qui est limpide, qui est clair, qui est le oui, on dira à nos militants, moi tout le monde, faites attention à ce bulletin limpide et clair, ne le touchez pas, prenez le bulletin confus et votez. Donc c'est vraiment un faux problème que de procéder ainsi et de jouer sur des couleurs de bulletins, impression de bulletins. Et tout ça devait faire l'objet d'un consensus. Quelle que soit la victoire d'un camp sur l'autre, il faut que ce soit la victoire de la démocratie. D'abord, il faut que ce soit transparent et clair, que les Sénégalais ont pu se prononcer librement et que leur vote n'a pas été détourné ou transformé en autre chose. Ça, c'est un premier point. Une fois que c'est fait, après le vote, après les chamailleries, c'est toujours le temps de la réconciliation nationale. Pour les grandes démocraties, il faut qu'on passe à une autre étape. Alors, si le non l'emporte, il faut que le président de la République en tire toutes les conséquences et qu'il parle à ceux qui lui avaient conseillé de faire ce forcing-là et ce passage en force pour leur dire qu'ils l'ont mis dans une situation intenable. Parce que si, dans le régime présidentiel, comme on le sait, le référendum est toujours plébiscitaire, c'est-à-dire que c'est le président de la République qui engage sa personne et qui fait que les gens se prononcent en réalité sur sa personne et parfois même sur son mandat. Et si le peuple le désavoue majoritairement, c'est extrêmement grave. Il peut rester, moi je suis pour qu'il reste, qu'il termine son mandat légalement, parce qu'il a été élu démocratiquement et de façon légale. Nous ne sommes pas des extrémistes, nous sommes des gens posés, pondérés et respectueux de nos institutions. Donc il doit effectivement terminer. Mais avec quel malaise il va vivre le fait que la majorité de ses compatriotes lui ont dit non par rapport à un point qu'il avait soulevé. S'il dit oui, même avec un court écart, la même question se pose. Il saura que presque le Sénégal est divisé en deux camps et qu'une partie des Sénégalais a récusé sa démarche et ses objectifs. Donc ce référendum est un piège pour lui. À mon avis, il ne devait pas entrer dans cette logique. Il devait accepter la proposition de tous qui ont demandé un report des élections pour ramener de la sérénité, pour ramener du sérieux dans un processus extrêmement sérieux et grave pour l'avenir du pays. Malheureusement, ça n'a pas été le choix. Ben, on ira au référendum et on appellera tous nos compatriotes à voter non pour envoyer un signal très fort au chef de l'État qu'il est temps pour les Sénégalais de s'asseoir, de se concerter, de discuter et de trouver des solutions ensemble aux problèmes de notre pays. J'en ai entendu parler, il paraît que ça a été discuté dans l'Internet. Je n'ai reçu aucune notification officielle. Je tiens simplement à dire ceci, que j'en parlerai le moment venu.
c'est pas parce que je pose un débat sur le non qu'on me répond en me parlant de Forum de Dakar. Ça n'a strictement rien à voir. Le Forum de Dakar est tellement sérieux. On parle de lutte contre le terrorisme. On parle de doter l'Afrique d'une stratégie pour se défendre. Et si les gens prennent le forum de façon aussi légère pour penser qu'ils peuvent répondre à des questions politiques par des histoires de forum, ils font fausse route. Et moi, je ne réponds pas à des débats suscités dans l'Internet, à des notifications faites dans l'Internet. Ce forum, nous n'étions ni des employés, ni des gens qui travaillent pour l'État du Sénégal. Ce forum, on était en partenariat avec l'État du Sénégal, avec l'État français, avec d'autres partenaires. Alors si des partenaires ont des problèmes, ils se retrouvent pour en discuter de façon sereine et de façon majeure en tant qu'adultes. Ils ne se retrouvent pas dans l'Internet à envoyer des sucettes, des histoires un peu compliquées qui créent de l'émotion pour rien. Le forum est beaucoup plus sérieux que ce genre de préoccupations. Et il y a des comportements qui relèvent de la gaminerie. Et personne ne m'a jamais connu dans des débats gamins, des débats enfantins. ñun yàlla dafa def ci biir Afrique ñu nekk loo xam ne ñëpp dañ ñu ràññee africains yi seen bopp buñ naan mbirum démocratie mbirum jëm kanam dañ naan xool leen Sénégal donc ñoom seen bopp dañuy tiitaroo Sénégal dañ ci am fierté donc booy jël yenn décisions yi jëmale ko ci mbirum constitution da ngay xool li ngay def bu baax balaa ngay ñëw def erreur président de la République Macky Sall ñi ko conseillé ne ko defal référendum ba pare forcel gars yi gaawal nga def li ngay def mu neex leen mu naqare leen loolu la référendum constitution kenn du ko doxalee noonu constitution ñun ñëpp a ko bokk constitution luy jëmale réew mi kanam la ci fukki at ñaar fukki at ba ay fanweeri at ba parfois même téeméeri at constitution États-Unis balaa gars yi di ko laal dañuy dañu ragal seen constitution li ñu d'accord la ñëpp di respecter donc Sénégal nag ngay ñëw wax nit ñi ne damaa bëgg référendum dama leen bëgg laaj seen xalaat ci tel point ñuy wax nga génn fukki ponk ak juróom bëgg laaj nit ñi luñ ci xalaat ba pare ne leen nag amu leen jot de fii ak 30 jours dinaa ko ci organiser dinaa ko ci def ba pare ku kontaanul tam sa affaire sama nekku ci njiit du doxale noonu président de la République normalement ci li ñuy wax ci fii mooy président de tous les Sénégalais ñun ñëpp la war a yemale doomu Sénégal jeunes yi dab leen ci mbedd bi nga leen constitution bi ñuy bu indi ay xiiroog ay ŋaayoo ak tey économie Sénégal fu mu toll ak coono bi am ci réew mi ak nit ñi ni mu méttee ci ñoom diise ci ñoom sacrifice yooyu bu ñu la ko nangulee en tant que njiit da nga leen di yóbbu ci leneen lu dul ay xiiroo ak ay ŋaayoo ak ay xuloo ak ay débat référendum jàppal bàyyil bulletin yi nii la mel ak nan la mel loolu dafa rafetul moo tax ma ne erreur bu mag lañ def ba ñuy dugal ci débat yu mel nii dañu waroon toog ànd ak tey ànd ak dal ñu waxtaan lan la ñuy daw ba daanu lii waroon waxu réforme beeg référendum moo doon président moo newoon juróom-ñaari at ngeen ma fal mais comme juróomi at ngeen àndaloon ci référendum bu njëkk ba nit ñi ñëw changé ko mën naa leen delloo seen juróomi at nee na mënatu ko def parce que conseil constitutionnel moo ko nekk bu ko def Sénégal yi bari na nañ ànduñu ci loolu mënoon na ko doxalee neneen que li mu def baaxul parce que suñu culture président de la République jeunes yi ni ñu ko nawee ni ñu ko def exemple mooy modèle d'éthique lu mu def nit ñi dañuy defe ne yoon la parce que moom mooy président moom lañ dénk suñu kàddu même bu ñuy dem guerre moo koy déclaré bu ne dañuy dem guerre suñu budget national teg nañ ko ci loxoom lu mu dogal ànd nañ ci parce que moom mooy suñu président loolu bu leen nit ñi joxee cër boobu da nga leen koy delloo nga tey xool ni ngay doxalee ba boole sénégalais yi bu leen indi xiiroo ak ŋaayoo seen diggante nga indi waxtaan ñu juboo moo tax ma ne Sénégal nañu voté déet parce que président déet boobu moo koy mën a expliquer ne li mu doxalee du noonu mooy tax mu changé gis-gisam ak doxalinam mën a togg ak askanam ñu waxtaanaat jëmale Sénégal kanam bu ko nit ñi ne wii d'accord nañ ci noo doxale baax na loolu mooy indi anarchie mooy indi demain ay dérives yoo xam ne mën nañu yóbbu feneen moo tax ñuy ñaan yàlla réew mi yëpp taxaw majorité bu wóor ne ko déet indil waxtaan ñu xoolaat mbir mi après dinañu wut parce que constitution même bii bu jàllee utiliser xaalis utiliser yenn moté di ba constitution bi jàll tôt ou tard bii dañ koy indiwaat beneen constitution. waaw man damaa dégg ñuy wax waxu constitution ñu indil ma ay waxu forum de Dakar forum de Dakar fii ak fukki weer ak jëm kanam la ñu war a wax jooju beneen affaire mooy forum bi pour xeex ñi nga xam ne dañu ñëw di gàllankoor réewu Afrique yi di song Mali di song Burkina di poser ay bombe ak di ñu def affaire donc c'est tellement sérieux loo xam ne rafetul. ñu wax waxu constitution wote wii wala wote non ñuy yëkkati ay waxu forum du yóbbu ko ci internet bi di manipuler nit ñi ak di manipuler jeunes yi forum bi partenariat la woon c'est-à-dire ay nit ñu daje d'accord ci dara ne dañ koy defandoo bu kenn ne moom defatu ko wala bëggatu ko def ak ñenn ñi kooku point de vue am la mais point de vue boobu ñun suñoo nekku ci à la limite te wax ji dafa jotul wax bu jotee lay gën a neex a wax donc vraiment ñu ngi ñaan yàlla nit ñi concentré ci essentiel mooy nañu voter non pour président jot message bu mu leer ñu toog waxtaan ak moom
bu ñu waxtaanee moom dina gën a comprendre après ñu jéem a tegaat suñu réew ci fi raay yi ñu ko war a teg jëm kanam jërëjëf.